Bonjour, comment ça va? Et comment va la santé? Bonjour, comment ça va? Et comment va la santé? Iwa iwer di alam, nele nwer werle. Iwa iwer di alam, kiwa iwer werle. Change itale, paieku. Bonjour, comment ça va? Et comment va la santé? Souma tante jenek kouga, tante jenek kouga, teta nosta nelko, ta ganyu unuk iler jil suf taf tjagonga. Mieux vaut prévenir, essayer de guérir. Bonjour, comment ça va? Et comment va la santé? Pengen asen bakan ti jangoroi. Delen asen bakan ti jangoroi. Delen asen jabot ti jangoroi. Daño pare peperucida tuberculosis tetanos bilharzios parasitos daño pare mieux vaut prévenir essayer de guérir. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Jigen wirul topoto warnaca. Jigen wirul topoto warnaca. Dom jujudo topoto warnaca. Dom jujudo topoto warnaca. Danyulen marawat sile arlen. Amane numéro 9. 10. Onze, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ta gagne une que il est jil souf taf tjagonga. Mieux vaut prévenir, essayer de guérir. Bonjour, comment ça va? Et comment va la santé? Pengen asen bakan
jangoroi dilin asen bakan ti jangoroi dilin asen jabot ti jangoroi daño pare pe perusida tuberculos tetanos bilarzios parasitos daño pare mieux vaut prévenir, essayer de guérir. Bonjour, comment ça va? Et comment va la santé? Digenu virul, topoto warnetje. Digenu virul, topoto warnetje. Dom judo topoto warnetje denu len mara vaccine arlen ti jangoroi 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 mieux vaut prévenir qu'essayer de guérir. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Nanga def mangi fire et comment va la santé? Sa foule me soumet et comment va la santé? Bonjour. Mam Alassane. Mam Alassane. Fatou Bessi. Babacar Ndiaye. Abdou Diassi. Ngan Siri Fall. Ndaye Mati Koundour. Mané Fall. Sokhna Fall, Astou Bouri Fall, Mam Yassine Bouk, Marem Sey, Milène Kali, Marie-Louise. Awa Diallo. Ibrahim Jam, Modi Bible Imam. Tafu Sangare, Tafu Sangare. Amna Asatu Jam, Amna Asatu Jam, Amna Jam Jam. Nay Asatu Ju, Njo Fanyo Kobay. Moya Isule Imam, Tia Imusaba. Waya Nataram Jam, Wachenga. Def nga li la war bay woña bo di re do akenga ya def nga li la war yalla lu mu def nona te jamb ko xamna folo nañ len mu ci tije Jamie,
Thank you.
Bonjour, comment ça va? Et comment va la santé? Bonjour, comment ça va? Et comment va la santé? Iwa iwe di alam nele nwele le. Iwa iwe di alam kiwa iwe le. Change itale paieku. Bonjour, comment ça va? Et comment va la santé? Suma tante jenek kauga, tante jenek kauga, tetanos tanelko, taganyu unuk iler jilsu, taftya gonga. Mieux vaut prévenir. Assalamu alaikum bokki ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ci seen téway ñoo ngi leen di bëggé fi nga xamantene mom moy golf ñoo ngi fi nga xamantene mom moy cité douane nak association des femmes des épouses donc de la douane ñoom ñoo organiser li nga xamantene moy journée de consultation gratuite bo leen xolé ni ngeen gis ni nit ñi ñew nañ wuysi nañ y a un monde fou depuis 6h du matin ba légui ñoo ngi fi tay nak dañoo damay jël quelques patients laaj leen ni ngi gisé mais damay jëk jël ben patiente mom nan la gissé journée de consultation ah assalamu alaykum ma ngi nuyu ñep di ñaan journée de consultation bi dañ ci sante bu baax lu arranger nit ñi la ndax té ku ne xamna ni du ñep ñoo mëna dem en consultation ci yenn centre donc suñ ko jëlé andil ñu ko fi dañ ci sante yalla bu baaxa baax bon bi c'est une deuxième édition té gën nañ ko élargir parce que daw amon na fi mais dañ am na ophtalmo am cardiologie am consultation de col de l'utérus am don de sang donc ñu ci gëna sante yalla té di ñaan yalla mu pérenniser wu wa profito édition bi affluence bi mu am ni amna affluence parce que liñu laaj motax niñu wax mo lañu consulter motax ah ñu ci sante bu baax nak té di gëreum nak ñuko initier particulièrement la directrice la présidente Amitay Dieng mi nga xamanteni ak équipeam noppalu wuñu benn yoon elle se décarcasse pour que affaire bi aw yoon donc sant nañ ci yalla bu baaxa baax té di ñaan yalla mu am d'autres éditions chaque année muy am dama ñeu pour ñu xol mo no gisé journée de consultation gratuite sant yalla té di leen ñaanal yalla na fi yalla yagal leen rek doli leen xéewal ak wërsa ba fan wu guddu per gi yaram yalla wéral ñun ñepp ñu febar doli xéewal avancé réew mi ba jëm kanam mais bo ci doon am lo leen di ñaax ñom ñi amical bi organisé li association bi lan nga leen di ñaax ñu gëna gor gorlu rek yalla jappalé leen bu baaxa baax ndax jambar lañ lool ta am nañ yene ci nit ñi yalla nako yalla yeggalé bu daaw be bu reen bi amna différence amna wuté param nit ñi dañu gëna wuy ci man nak daaw fekk lu ndax dama febarot bu ba dem Casamance fajj ji ren moma fi fekk wa bi nga gisé li dang cey dal wa bi ma gisé dama cey dal ndax sama xarit mo yor organisation bi moy Amitay sama xarit law yag yaay mohammed ma ngi koy ñaanal yalla yagal njit gi ci suñu kanam ñi avancé ba sëdj ak sétat yi diko def dara ja sidina mohammed sallalahu alayhi wasallam ñun duñu def at bu ne conférence suñu defé suñu conférence ba paré ñu jël lu ñu am ak lu ñuy dimbalé ñu def suñu dondo sang parce que nit ñi duñu fébar te parfois duñu am pour dem faju ji légui nak buñu defé non da tabarkallah machallah yalla tek ci loxom renit buñu conférencé ba paré ñu def ko machallah gis nga ñu fi nek presque mbam bedd mi la nit joge na fune geejo way dakar fune nit joge na fa ñew tabarakallah machallah buñ la déggé ngeen wax dafa melni wa cité bi ñëw gëñu ñi gis annonce bi do ñëw waaw ñi gis annonce wa cité bi ngi fi parce que ñi ngay gis ñep ñuy gérer wa cité bi la mais ñi nga xamanteni patients yi ñi ngi joge medina ñi ngi joge dakar ñi ngi joge hlem amna parcelle unité 1 2 fep dal machallah ñëw non en masse aussi direction de la douane bayiwuñ len bayiñu len aussi parce que ñew nañ japp nañ ci parce que suñu DG di ñu dem mu joxnu di dem di remercier ko buñu démé di ko remercier defini ñu li ngeen liggéey tégué waxati rek defati wax leen nuko ma ñew suñ ko woy téléphone facilement mu jël ñu tabarakallah suñu jikeur yi japp si nak bu baax ndax ñoonu doole ndax jigeen mënu dara suñu jikeuram du dem tabarakallah suñu jikeur yi fi nek ñi ngeen gis ñu sol casquette paye yépp
suñu borom kër la ñu machallah transdash gis na fi transdash gis na fi 25 ans ba jëm kaw ça veut dire que kon ku nek sa wërgeeram soxal na la parce que dans aussi pédiatrie mais li ngeen def ni ngeen yakane du bay defal yalla la ngeen ankay bi ñuy def te yalla tax xam nga koru douane mo reuy donc soñu douane yi barka la ëmb na douane yi ci région yi te gis nga duñ koy élargir xeyna fek dewenu set benen région nu dem fa lolou ñu bëgg def tabarkalla fu mu nek ne xolal 1 an ba 25 ans ming fi pédiatre cardiologie mammographie frotti tout est là tabarkalla dal bo leen joggé fi à partir de ce 8 septembre bo leen joggé fi ngeen atteindre ben objectif bo xamanteni kuy ñibi aussi dina xamni journée de consultation amicale épouse donc de la douane amna ndariñ waaw déjà défar nañu ndeki yi ngi togg agn def nañu ndox yi ngi def boisson même date s'il te plaît tu viens non non kay donc commune ki moy commune 4 bi moy suñu yay boy donc lepp amna fi ndeki agn tout était là machallah dal yane yalla jappale ñu dal yane ñu yalla jappale dal waaw on subhanallahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ma ngi sante yalla bu wéré wér di julli ci sayidina muhammad di ñaanal warjur yu jitt yalla yeureum leen di ñaanal ñi fi dess yag fi lol di leen ñaanal di journée bi nak liko waral lenn rek la man may madame gay ndiate ndjay donc je suis la communicatrice wa man ma yoré communication bi légui nak site douane ñep femme yi dañu and dal nek ben takku def association bu am doole li nak c'est la deuxième édition mussone nan ko def daw mu réussir ñu defaat ko ndax ñun ñi ngi dox rek ci solidarité solidarité la ñuy dox ak jappo nek ben ak dimbali doomu adama yi donc mo waral tay sunu journée bi nous def ko mu am dépistage cancer utérus donc yalla momo amna pédiatrie amna cardio amna consultation générale donc amna aussi ophtalmo nous dajalo nak ñun ñep nek ben takku nek ben yeugal ko adina ñep pour nu ñew nu sétal len sen yaram consulter len may len garab bu nu amé ño xamné amna suivi aussi nu bolé len ak ñu len suivre ya aussi don de sang ni nan maye deret lol dal moy sunu bëss bi tay nu ñaan yalla nak yagaliko ci jamm alhamdullilah rabbil alamin liko motivé dal moy ñin ñi dañu fébar fébar bi bari na ñepp fébar té moyen yeen fajo ñu bari amunu ko mënunu ko donc comme ñun amna lu ñuy yëngu ñun jabaru douanier ci sunu ay fonds propres ak ci les bonnes volontés ñu né nak comme ñun dañuy dox rek ci solidarité ndimbalante ak jappalante mo waral ñu def journée bi tay nga xamni ñi nga xamni ni ngi fébar bëgg faju té amunu lu ñu faju ndax ku ne xamna ni cancer utérus bari na ci jigen ñi bari na té moyen yi ni koy fajo n'importe qui moko mun lolou mo waral nu organiser ko pédiatrie aussi xalé yi fébar nan cardio xol yi metti nan bari na beut yi yeb metti na donc fébar yi dal bari na ma tënku ko té moyen yi bari wul comme nak ñun yalla def na amna ñu ñu jappalé amna ñu suñu wéru way motax nu organiser bëss bi muy suñu deuxième édition de journée consultation gratuite lan moy innovation 48 li ci yok dafa bari machallah ndax len yalla cardiologie daw jundion nañu rek affaire cancer utérus bi mais donnou ko promettre donc ren la ñew lolu ophtalmo bi aussi ren la ñew pédiatrie aussi ren la ñew innovation bi mom tabarkallah machallah bari na ndax daw amone première édition mais comme dañ ko don sogo commencer taxuko won yaatu lolu ren nak tabarkallah lepp ngi ci biir donc médecine générale dal mu teunk lepp ngi ci biir innovation bi machallah yokku na ñun yokku nañ ba yek ko mbolo mi ñew mom daf ñu jaaxal sax ndax ba keur ma sar ñew nañ unité 1 ba unité 26 ni ngi fi fadia ni ngi fi gédja way kenn dessul donc ñepp ni ngi fi nu indi len nak pour defal len consultation ba paré ku consulter dinañ la jox nga lek agn dinañ la jox nga nan buñ la bindalé ordonnance pharmacie baangi ni sama biir kër ya la pharmacie dinañ la jox garab yiñ la bindal yépp consulter la jox la garab
Donc, je suis venu à l'édition. Bien, bien, bien. Il faut que nous comprenions la communication. Vous avez dit que nous avons fait un dépistage du code de virus et un homographe. Bonne volonté, Eric. Nous avons fait un peu de temps. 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 Nous avons fait un directeur général des douanes. Directeur général des douanes. Jappelé nañu dimbali nañu taxawu nañu lepp lo xamni soxla nañ ko outi wuñ ko fenn jappelé nañu ya aussi les bonnes volontés maire bi idi Aïssa Sow Diawara mi ngi ci suñu wét dimbali hôpital principal ni ngi fi ñi nga xamni no amé cancer utérus dépistage ni ngi fi ñomit suñu partenaire la depuis daw donc Ahmed Aïdara it munu nuko ñakalim gédjé way la bok taxawna dimbali ñu mi ngi fi bob ba légui taxawnu bolam bor volonté dal ñepp ngi taxaw duñu jappalé diñu dimbali bare na ño xamni indil nañu fi ay ndox amna ño xamni indil nañu fi ay boisson ma sha Allah dal munu no lim lepp mais dal bonne volonté dal ni ngi taxaw duñu dimbali duñu jappalé nuy talalati sun loxo ndax du doy dimbal du doy té comme ñun ci li rek la ñuy dox dimbali doomu adama yi ni ngi talal sunu loxo di wo ñepp képp ko xamni soxla nga ñu duñu dimbali bo défé contact bi rek inshallah ni ngi and ak yow ci lo bëgg nak ndimbal rek lañ soxla ñu ndax li dañ ko fas di yéné rek ba muy 1000 édition inshallah mën nañu tambali soxna yi dafa melni amna ño xamni ndékégu ñu nak mais ni ma leen gisé ni mom yewogu ñu bu baax suñu waxtaan nak ñun da fay neex il faut ñuy waxtaan ak yeen di leen déglu parce que ci li ngeen di dégg di ngeen di wax ñun tam dañ ciy jàng D'accord. Man ma ngi tuddu soxna Maymouna Dieye. Nek chargé de communication au Liska and ak Omar Diop mi nga xamni moy trésorier Liska mais and di liggéey ak man ci communication bi. Mom il est polyvalent. Mi ngi ci communication bi mi ngi ci lu bare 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 bare. Donc di len wax rek ni Liska mbolo mo xamni la ay bénévoles ño fa dajé. Manam képp ko xamantane gis na ni amna lu mu meuna apporter ci malade du cancer té amna ci lu mu meuna xam touti mën ko doli nek na bienvenue à la Liska donc ni ñi fi taxawé ni yeen ñi tok fi ku nek ëlëk mën na doon sa taxaway wax ni population bi moko mom c'est la société civile mais wax ni Liska aussi ay association yu bolo la nek ben dajalo ci courel gogu ñuy wowe Ligue sénégalaise contre le cancer Ligue sénégalaise contre le cancer nak lika taxa jop moy neew ju doole yi ñi nga xamni dañu am cancer té amuñu luñu fajo amuñu luñuy motalé seen yéné ci seen fièvre Omar waxna touti légui fièvre bu xawa doy war la donc légui ñun liñuy gis moy baxna ñuy wax liñu fay def pour ku fi top bo deglo ba pare nga xamne ambassadeur nga parce que population bi moñu teye Liska kon yene population bi meun ngeen yegge waxtan wi ci yene tamit sen keur sen mbotay ak sen xarit d'accord donc lolu motax ñune waxtan wi waxtanu ñaari bor la ñun dañuy wax yene da ngeen di wax parce que limaw na la waxtan ak yene tay ak Omar japp len ni lu ci bari ci ay waxtan lañ ko jëlé buñu waxé ci fièvre bi ba pare dina am lu bari lo xamné ay questions ay contributions yo xamantani ñene nako def fenen ñu indil len ko kon yeen it li ñuy jëlé fi ci yeen dañuy dem fenen yobbu ko fa donc waxtaan la amul tok di xol wala di déglu kessé il faut ngeen wax d'accord ngeen ci contrat bobu di ngeen wax kon nak baxna légui lima proposer moy xamna ni ku nekk fi nga tok yaangi bëgg xam lan moy cancer amna wala amul ñu bari bëgg nañu xam lan moy cancer parce que jaaxal na leen kon nak bax nañu waxtane ko buñu ko waxtane ba mu xawa leer tuuti ci seen bop ndax du lo xamantani peut-être dinañ ko expliquer scientifiquement ak terme technique mais dañ koy woyofal ba nga xam ni nit ki lu mu ñak nek ci santé dana xam li ñuy wax su ko défé dana xam lan moy cancer dana xam naka la koy moyto parce que mën nañu am ci suñu dundin nu ñuy doxale ba mucc ci cancer man na am mais il faut ñu xam ko ak li nga xamantane aussi war nga koy dudde war nga koy jeriño pour que suñu borom muccal la ci xéetu fièvre yu mel nonu lolu amna solo d'accord
Légui nak sans tarder dañuy commencer wax ci cancer. D'accord. Je disais tout à l'heure tantôt que ñu ngi gëreum wa association des femmes douaniers. Parce que mënul ñak ñu taxaw 2 secondes rek. Gëreum leen pourquoi ak madame Ndiaye mi ko jité. Pourquoi? Parce que ça c'est noble. Xeyna am nañ yenen activité mais activité tay bi activité gënuko. Activité gënuko. Parce que donna activité bo xamné sauver bakken doomu adama xaj na ci. Boudé ben rek buñ ciy sauver jar nako. Kon nak ñom jar naño jaajeufal ndax sen action bi action bo xamné yiw yalla mi ngi ci mais sauver sa morom mi ngi ci ak am sentiment ni man def na lu bax. Kon ay jigen yu bax lañu ngeen taccu len bu bax gëreum len ta ngeen ñaanal len ñu gën ko mën ak bu jot ñuy def lu mel ni ñun nek nañ fi daaw ak ñom ren ñom ñoo gëm ñu war nañu def légui dépistage dotul yam ci waxtaan yalna at bu jot ñu and diko def di sauver ay bakken parce que am nañu ci pire liggéey bi lo xamné tay ji nit bu fi ñew ak ay lésions précancéreuses mën nañ ko sauver jindi ko ci saasi ci juroomi minute te du ko yek kon lolu jarna jaajeufal deeng ngeen légui nak ñu jublu ci mbiri cancer di ci waxtaan di wax lan moy cancer expliquer ko nak du yomb ci ku ko jangul ñun dañ ci jëm rek joxé ay tektal ba nga xamné nit ki dina dem ba ñëmé ragal bi mu ko ragalon ndekete du dara luddul fièvre fièvre bo xamné boko ragalé mu mën la waye boko ñëmé dekk ko mën nga ci mucc kon lolu amna solo n'est-ce pas yeen ñëpp kuñ ci wax cancer rek nga ni déna amna wala amul kuñu dégg ni amna cancer rek ñu commencé ko xol neew bu waja dem amna wala amul lolu nak da ngeen di gënné fièvre bu wër la boko ñëmé dékk ko mën nga ci mucc boko ñëmé jakarlok mom xex bi yenn say mu metti lol nak nit ñi buñu commencé gis ngay changer karaw gi di rouss yaram bi di lak ba ñuul ñu né mom dé jéxal na légui mu dem lolou ça ne veut pas dire que nit ki da fay dé digënté dund ak dé yiwu yalla xaj na ci mais baña décourager di faju rek lula docteur bi wax nga def ko so défé li la war yépp denk sa bop yalla ndax yalla yo wëral donc amna solo ñu xamné cancer nit ki da ci wër lolou dafa am solo nit day wër ci cancer ñu bari fogg nañ ni cancer duñ ci wër nit day wër ci cancer cancer du walé motax ko am cancer dañ ko wara taxaw du wal ken ken du ko wal ken ñoo nak taxaw touti wax ci cancer nan la ko mëna expliquer mi ngi melni fi ñu tok ni soxna yi sen attention touti rek mi ngi melni fi ñu tok ni ñu ne ku bëgg ñibi jaar ne il faut nga def tour bi maay fi ngay jaar yaram doomu adama ay cellule lañ ko défaré manam cellule yu ñoy formé wu formé wu formé ba nek jëm doomu adama jëm joju cellule yi ay milliard lañu ci biir cellule yi ñoy liggéey ba jéki jéki ñi fété fi muy ci xol bi ci xëteur bi ci biir bi organe yépp moy muju nek organe manam organe bu nek nak cellule ya fa nek dafa am liggéey buñ leen fa téggé liggéey bobu ñu leen fa téggé cellule bu nek bu démé ba liñ ko fa téggé defuko moy waral so xifé nga lek so bëggé naan nga naan so gaño mu nacc ñu war la fajj ba nga wër am fa cicatrisation ak leneen lu nek dal ci doomu adama rek cellule yoyu ñokay liggéey bo bëggé saw ak lepp organe yi kay liggéey cellule ñoo leen formé légui nak suñu démé ba nak cellule yoyu jéki jéki am ci bu fébar dañuy programmer ko pour mu dé dañu nan cellule bi na dé na génn ci nit ki parce que su génnul rek da na créer fièvre buñ la programmer pour nga dé automatiquement cellule bi da fay dé yéne ngi suivre cellule bobu nek ci biir di yak buñ ko programmer pour mu dé dafa wara dem dé mais yenn say cellule bi fièvre ñu ne ko demal nga dé système bi programmer ko pour mu dé mo mu ne du dé moy comme hors la loi wala agresseur yi nek ci koñ yi
ñu ne leen dem leen liggéey ñu ne non duñu liggéey ñom il faut ñu xaar ñi liggéey yi ba ñew ñu kar leen jël seen xaaliss lek ko non la ko mëna tektalé donc ay hors la loi lañu ci biir jëm doomu adama bi lolu moy cellule malade cellule bu fièvre bobu nak bu nekké ben nek ci biir buñ ko né taxawal fi mu né duma fi taxaw demal taxaw fe mu né duma fa dem day jéki jéki daldi créer désordre day daldi créer désordre désordre moy day commencer djubadi di yak nak système bi ci biir légui bu nekké ben té dindiw ñuko mën na wal benen buñ mu ko fa bayé mu wal benen ñuy walanté di walanté ba nek ben groupe cellule anormal yoyu ñoy jéki jéki da di nek ben boule ñoy jéki jéki da di nek ben boule buñu démé ba ci kanam touti dinañu wax ci lolu lan moko mëna indi pour ngeen xam cellule yoyu naka ngeen di yégué ni war ngeen xex ak mom d'accord cellule yoyu nek boule ñoy jéki jéki ñu tuddé len tumeur tumeur bo len ko déggé moy amna boule bu nek fenn ci yaram bi mais boule bobu mën na nek tumeur béni mën na nek tumeur maligne manam moy boule bo xamné luñu mëna jindé la mu dañ waya benen bi day nek boule bo xamné buñ ko jindé dañu xamné amna ay cellule yu fièvre yu nekkon ci biram té mën nañu tass dem fenen jindi nañ ko mais amna lenen fenen moy ñi jéki jéki nan amon nañu cancer après ñu jéki jéki fajj len bañu wër ñu mu daané lat len bu ñaan wén wi après ñu né no jindi nañu wén bi ñu né japp na benen bi donc fièvre bu sew la dafa soxor dafa sournois dafa say say day dafa melni lu am jëm doomu adama bokay fajj muy naxanté ak yow di laqatu bo paré ba fokk ni wërna mu jéki jéki nek ta amna ben bu ndaw bu jotona jaar fenn da difa utop yonam yenn say ñu dem ba mu daldi gagné doom jëm ji yépp loolu lañuy wax naka lañ koy waxé métastase bu tassé day dem ba tass ñi juddu fi ñi jaar fi yoyu moy kay yi nga xamné nak kenn mëna tu ci lu bari xana yalla donc mu nek fièvre bo xamni dafa 10 dafa metti dafa 10 dafa metti day yak yaram dafa soxor dalay lek ba nga jeex kon xex ak mom kessé mo fi solution ko xamni bu la jekko nga dé man duma la bayyi nga réma duma ko nangu duma nangu nga réma dana jakarlo ak yow luma docteur bi wax dina ka def luma xam ci sama bop luma wara moytu ci lek ak dekin ak lepp dana ko def lolou moy cancer est-ce que amna ku ci bëgg laaj lenen ñu avancer lolou moy cancer parce que mënuma ci insister torop fofu la mëna yam bu xasse ba judd mom nek na fi li solution rek moy jakarlo ak mom mëna faju Gracias.
De la médecine générale et on a tous les médicaments, on les offre gratuitement. Ok, donc ça veut dire que nous, si nous avons des consultations, le médecin qui les consulte, ou l'infirmier qui fait une ordonnance, nous nous confions au niveau de la pharmacie. Les bouillons, on les offre gratuitement les médicaments. Très bien, on les offre gratuitement, plus les conseils hygiéniques. On félicite. Ok, les bouffées qui sont des médicaments, vous savez, vous avez des C'est rare, il y a presque tous les médicaments, hein, toutes les spécialités. Vous avez dit, nous avons bien remarqué, nous avons dit comment nous remplacer. Merci.
Léegi yow ku def don de sang ba pare lan nga koy jox mu lekk? Dañ koy defaral mu ndimbu, dañ koy café au lait ak dessert. Ok, dessert bi lan lay nekk? Dessert bi sans départ rek, mu nekk boisson, fruit. Ok, donc loolu c'est pour ki nga xam ne dafa joxe dret, maanaam dafa am lu ñuy jël si moom pour remplacer. Ok, pour me remplacer le plus rapidement possible, direct pour me dire où on quoi. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Et why we're here? Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Souma tante jene kouga, tante jene kouga. Ta nosta nelko ta gañu wonuk iler jël suuf taf ca gonga mieux vaut prévenir. Dépistage moy li nga xamné dang koy def bi nga yobulé dara sa yaram moy saytu, donc do xaar ba cancer bi ñew nga dépister. Da ngay dépister pour xol ndax amoko, ndax wajo am jangoro bi. Lolu motax journée yu melni am importance. Man lima jotugum def bari guñu kaawu cancer, mais am nañu ay lésions yi nga xamné ci buntu bu tutu njuru kay bi faaw ñu fajj ko bala muy doon cancer fi ak fukki at. Donc lolu am nañ ci quelques cas taxu ka bari matugul 20 hein ci suba ak légui. Gis nga ndaw jigéen ñi toog fii moom la ñu xaar pour ñu faj leen, donc dañu am ay liggat ay lésion ci seen buntu bu tutu njurukaay bi, dañ leen di faj ñu congelé ko pour jangoro bi dañ. Dañu am benn appareil bu ñu tuddee cryothérapie, moom la ñuy utiliser pour faj leen. Tey femmes yi ñuy faj fii yëpp c'est gratuit, duñu fay tërëm. Donc képp ku ñu détecté gis ci yow lésion précancéreuse du col de l'utérus, dañ lay defal benn traitement par la cryothérapie te doo fay dërëm, te benn traitement lay doon, ñu bàyyi la nga dellu sa kër. Est ce que jot nga gum nga consulté ñoo xam ne dañu am problème? Am na d' ailleurs ci benn femme ci kaw table bi sax moom laa bàyyi doog ñëw fii pour wax ak yow. Moom dañ ko war a defal cryothérapie. Ok, suñu déggee cancer ñu bari dañuy tiit madame mi ngi si doon waxtaan léegi, mais am na évolution par rapport ak liska jéego yu ciy doox ci communication bi ak yëpp am na maanaam évolution. Léegi yéen bu fekkee dañu détecté ci kenn par exemple cancer ci kenn si ñoom, nan nga koy joxee information bi après boo ko ko joxee ba pare façon bi nga koy joxee pour bañ ko le terme pour bañ ko tital xam nga ñun nit ki soo ko seetee première fois ba gis ne ne am na lu nuroog cancer doo ko ne da nga am cancer, da nga ko ne dañ am na lu ñu gis ci yow xamaguñu lan la. Lu ñu gis ci yow nag dañ koy gën a gëstu muy examen complémentaire yi. Examen complémentaire yooyu le donc koy def tay du ci bës bi parce qu'on n'a pas le matériel. Je m'appelle Linda John, je suis sage-femme d'état. Ñun ñu ngi remercier vraiment initiative bi parce que initiative bu rafet la. Ñu ñëw auprès des populations pour dimbali leen surtout côté social bi parce que gis nañ ni ñi ñëw tay ñi jot a ñëw tay bari nañ torop, ku nekk jóge na fu nekk pour gëstu wërgu yaramam, te loolu initiative bu rafet la, ñu ngi koy rafetlu vraiment. D'accord, environ 25 personnes l'ont consulté tay fini. Détecteur. Ouais.
Nemé ko nañ pathologie nga xamné moy ay infection génitale surtout période bi nga xamné ak tangor bi day gëna bëri nemé ko nañ itam pathologie comme douleur yi douleur au niveau du bas ventre chez la femme ak douleur mammaire yi tout ce qui est d'ordre gynécologique tay amon nañ ko infection bi lu kay waral bëri na mën na nek set bu upp hygiène bi day manké yenn say seuy bi tamit mën na faral mën na gëna indi infection bi d'abord tout d'abord dañ leni jox ay conseils hygiène diététique manam si sen nit ñi jëfëndiko nit ñi solo sen wërgu yaram surtout ensuite dañ leni defal traitement dañ leni bindal garab pour perte blanche dañ leen bindal ay ovules ak ndox bo tam bo xamne tam dañ koy raxaso ak ay antibiotiques yu ñi naan ñu ngi remercier comme ni mako ñëkke wax initiative bi ñu ngi ñaax tamit ñu gën diko def que ça soit dans la ville que dans les zones lointaines pour ñu gëna dimbali ñi nga xamne xeyna bëgg nañ dem hôpital waye néw doole lañ ñu mën di ñëw ñu leen di fajj en plus de ça ñu leen di may ay garab nañ di yonga sama waji ñëwul ñëw ma wax la li ci ni yo sama lante la sama waji di kal ma wax la li ci ni yo Nous sommes mobilisés. Nous avons des sociales, des ambitions, beaucoup de choses. Nous avons des Donc, nous avons des médecins, des médecins, Alors, batay ma len di fatani ñong ci journée de consultation gratuite organisée par l'association donc des épouses de la douane bu cité douane Ahmed Aïdara ñeu féké jotay bi nga xamanteni manam jotay lañ ko mëna tuddé journée de consultation la gis nañ depuis 6h du matin mari humaine bu ñeu wuyisi len nga don ko xamanteni aussi da ngay dox ci lu jëm ci social ñu bëggon nga wax ci souti sa impression ci jigen ñi contante ci ñom rek contante ci ñom bu baaxa baax ñi nga xamne ñom ñoy soxna wu douane yi nek fi ci cité douane fi ci geedja way li nak kep ko gis xamne social la lo xamni pour nga def ko da ngay fay ay plus de 50,000 60,000 francs ñu leen di may journée bi 365 jours yi am ci année bi yep dañ ko waron di organiser kon bu nek dafa wara organiser li parce que ñepp xam nañ ne ñaari jangoro ñogi fi ci aduna liñuy fat sida sax duko fat moy walum paludisme moy walum cancer nak dafa nek lo xamne lu doyo war psychologiquement rek su commencé def ay traces amna ño xamne su ñu amulé njappandal di assistance bu melni comme li soxna douane organiser fi tay rek ñom lool rek mën na leena sax fagaagal waxantuma la nak mu dembe dominer len motax tay li nga xamne mom lañ organiser fi ci cité bi et c'est pas
la première fois. Wow, bi moy énième fois ñukoy organiser kon ñom dañ leen di féliciter di leen jaajeufal ba paré nak sen partenaire bi nga xamné tam dañ ko wut di wa Liska sen benen partenaire bi nga xamné nak c'est la douane bob mom c'est le partenaire naturel parce que ñom ci biir famille ba lañ nek mu nek ay douanier suñu papa nek ci ñi retraité ñi ñom nek ci ba légui ni lé nek na lo xamné dal Sénégal ñepp ko rafetlu dal li nekul lo xamné dañ ko war di organiser sax une fois par an. Mais dama né 365 fois lañ ko war di organiser par an manam tous les jours parce que nak bon wër gui ram dal dafa nek lo xamné lu amul ñëk ba paré fébar faju jafé tamit ci biir dëkk bi kon nak buñu gisé ay jabaru douanier taxaw né ñëw leen ñu consulter leen may leen garab faj leen gratuitement lolu dé yalla rek mo mo leen di fay mais kenn mënu leena fay du gouvernement du kenn yalla rek mo leen di fay. Ñoy da nga an ak délégation bi bi nga dëgg ci spécialité yi ban mo lu ci gëna impressionné bi nga xamanteni gis nga ko sa xol amna lu mu yëk pédiatrie d'abord parce que ñëpp xam nañ né xalé mom moy avenir réew heureusement bi biñu taxawalé pédiatrie faté wuñ leen parce que mënon nañu wax na ñu leen double ci suñu yaay yi nga xam nañ ño fébar rek waye xalé dañ ka wara topato bi mu nekké ndaw parce que mom moy yori fi ñu taxaw fi xalé yi nekk fi ni nekk 1 ba 5 ans 1 ba 10 ans ñom ñoy mujjé fi ni kon nak motax man dal bobu moma ci gëna frappé top ci nak jigen ñi mais ben fièvre nak touti wul mais xalé yi mom ku leen def priorité rek yow mom yaangi préparer sa ëlëk motax képp ku leen sagané tamit bon Afrique mom gis nga ni mel par rapport ak Europe par rapport ak Occident ñom dañu faratal njang faratal xalé. Thank you.
Man maangi tuddu madame Cham Nafissi. Maay secrétaire général association bi. Des épouses des douaniers de la cité des douanes Golf. Journée bi def nañ ko sant nañ ci Yalla bu baax ndax amna une réussite parfaite. Liñ ci doon sentu yépp amnañ ci résultat bu dépassé sax suñu ndort. Ndax buñu défé plus de 1000 consultations, ça veut dire que dépassé nañ limite bi. Ndax défon nañ daw une première édition. Amone à peu près 300 consultations. Ren buñ défé 1000, ça veut dire que atteindre nañ suñu objectif carrément. Ñu ci sant Yalla nak ndax té consulter nañu maladie yu bari. Consulter nañu médecine générale def nañ consultation, def nañ consultation pédiatrie. Bi nga xamanteni ni xalé yi ku ci am métit nga ñew ñu xol ko may leen ay garab consulter nañ jigen ñi def dépistage cancer du col de l'utérus ak cancer du sein yoy yep def nañ ko mu nek nak yo xamne pour accéder ci dafa jafé won lool def ophtalmologie consultation ophtalmologie def consultation cardiologique def consultation gynécologique def don de sang légui ba ay vers 3h ñom ñu ngi doon waji atteindre sen objectif ci poche kon am nañ réussite totale ci journée bi ñu ci sante Yalla bu baax di ci sante suñu ay ñu jappalé wa suñu ay borom kër d'abord ñom ñoo ci ñëkka japp di sante directeur général des douanes di sante képp ku ci am ku ñu jappalé rek ñu ngi lay sante à travers ma voix ñu ngi sante ñëpp vraiment am nañ ci satisfaction totale deug deug fa Yalla togg nañ ay agn ñi féboron agn nañ ñi fébarul agn nañ ñepp agn nañ ba sour sante Yalla bu baaxa baaxa baax ñu sante Yalla Ahmed Aidra aussi ñew na japp ci ñu sante bu baax ñu ngi sante wa Liska ñi nga xamantene ni vraiment ñom ñoy suñu sokul sax la mëna wax wa ñom ñoy suñu sokul ndax lepp ñom ñoko yombal ndax li déplacer wa Liska yombul sa ñom ñu yombalal ñu lepp nak kon ñu ngi leen di sante di leen gëreem di ñaan Yalla li muy perpétuer wu wa hôpital principal ñom ñoo def don de sang bi wa ñom tamit vraiment liñ ci doon wut gis nañ ko ci ñu ngi leen di remercier bu baaxa baaxa baax ak dalal jam man may dama sall madame Cham man may vice présidente bi directeur douane mom duñu ko fatte ak personnel douane bi yépp wa mutuel monsieur ba mention spéciale waye nak il faut ñu béral suñu doom yi ndax luñu mën ñun amatuñu ben katan mais ma sha Allah defuñu dara lepp xalé ñoko def kon dañ leen di ñaanal guddu fan ak wër di leen ñaanal bu baax di ñaan nak ñu dund ba ñom ñu jël relève bi lool daal lañuy ñaan di sante di gërëm di ñaan dewe nak jamm Yalla bu kenn manké luñu am ren rek Yalla nañu am lu ko ëpp deben ma sha Allah wa man la Moustapha Ndiaye suñu famille vraiment ñi ngi leen di sante am nañ satisfaction vraiment totale ci journée bi ñu organisé deuxième édition la mais vraiment machallah ñi sante suñu directeur ak équipe am yépp parce que japp nañ ci ak équipe médicale yi fi ñew équipe médicale yi fi ñew yépp ñepp ci japp à commençant par nos enfants nos épouses les cohabitants ñepp dal vraiment baay ñu ñeen ñepp ñi ngi leen gërëm leen sante vraiment continuer nañ ci li parce que social mom bo len koy def rek Yalla mo ne jappalé té li social rek la waaw ak nit ñi ci japp nak waaw nit ñi japp nañ ci bu baax ñepp japp nañ ci pour que li réussir ma sha Allah sécurité yi fi nek rek muy religieux yek maire yek ñepp japp nañ ci vraiment motax ñu am bi réussir ñi ngi sante ñepp di gëreew yépp assalamu alaykum mbolo mi man may Antoine Diandi responsable des jeunes filles cité bi donc ñun ñoo nekkon ci walu organisation journée médicale bi donc voilà un grand remerciement à tout le monde parce que bon comme tonton Ndiaye nim ko waxé donc li chaîne la pour man moyon la depuis le début ñing ci nekkon depuis daw di jayante ba li ni am tay waaw bo xolé c'est une journée bo xamanteni dañ ko faal pour vite bon par rapport à nos attentes li doon xaar am nañ ko ci mais ren bo xolé ñi ngi doon xayma par exemple ci 500 patients yu fi ñew pour consulter de manière générale on a eu presque 700 ou plus 1000 patients yo xamanteni ñom ñoo ñew ci journée bi déjà lolu nonu parce que on a fait du pour en attendre franchement ma ngi jaajeufal ñep sama wa team ñom ñoo nekk ni ci ginaaw wa gatché ngalama gaay liguey bi rafet na lepp gaay content nañ franchement un grand merci jaajeuf voilà
légui nak ñu jox cadeau bi Ahmed. Waaw salam alaykoum man la Mohamed man ak petit ño nekkon ci organisation bi donc alhamdoulillah def nañ ko ci jamm liñ ci doon sentu am nañ ci lu raw suñu ndort alhamdoulillah di ñaan yalla rek mu gën ñu doli sutura gëna may jamm ak sutura suñu yaay nga xamni ñu am initiative bi di leen jaajeufal ci confiance bi ñu am ci ñun parce que sox lolu lañ soxla pour mëna exprimer pour mëna woné liñu mën ak liñu xam donc partage bobu dama leen ci jaajeufal bu baaxa baax di leen ci ñaanal bu baax té di ñaan yalla doli sutura ak jamm ci cité bi ba nga xamni niko petit waxé rek expérience yi ñuy am ñu lawal ko fep fep diko défal ñëpp ku soxlaati def lu melni rek xalaat ñu ñew wo ñu ci ñu indi ci suñu contribution merci beaucoup au DG des douanes merci beaucoup comment dirais-je à la Liska à l'hôpital principal de Dakar à l'hôpital Dalal Diam à monsieur le maire de Guédiaway Aliou Sall à monsieur Ahmed Aïdara du mouvement Guédiaway La Bok et à toutes les personnes qui ont contribué de près ou de loin à la réussite de cet événement. À la presse, nous disons un grand merci, vraiment, parce qu'ils nous ont beaucoup aidés par rapport à la communication, à la couverture de cet événement. À nos vaillants et braves papas, nous disons merci aussi pour l'assistance et l'encouragement. Donc merci à tout le monde, merci aux jeunes, merci aux jeunes. Au revoir et à la prochaine, à l'année prochaine.